bu réseau bi amé ay blocage mom mokoy nettoyer ci bu gaaw Saint Louis yag nako laaj yag na nek mébitu population Saint Louis ren indil nañ len ko bu ko défé ñu mëna def liggéey bi ci nimu waré amna aussi yeen matériel yo xamné ay pompe la jarul makoy lim ay électropompe ay motopompe ay groupe électrogène ak ay équipement yo xamné liko taxa jog rek moy population ci nawet bi ñu wañi seen ay jafé jafé wañi seen ay souffrance won len ni autorité ñi ngi ci seen wette té inshallah taala duñu len sétal waxna les gouverneurs itam né ko buñu déné ba ci biir du ñak am ay jafé jafé yu am onance dana jël engagement soutenir len encore ci ay motopompe yo xamni de moindre puissance de moindre dimension yo xamni dinañu mëna lidjenti problème bop lolé limi tek rek moy importance bi nga xamni mom la Saint Louis am ndax Saint Louis dekk ndox la té ku ne ndox ni inondation kon nak ndigal liñu am ñun ci kilifa yi moy ñu bayyi xel Saint Louis baax baax bayyi xel population de Saint Louis lolou mo ñu findi won tay lolou lañ doon doxal ci may sante bu baax monsieur le maire ci teranga bi nga xamni mom lañu defal ak bi ñu defal ku ne xamna ni ndar deku teranga la té fekk nañ ko fi sante itam le gouverneur le préfet tous les autorités administratives ci accueil bi nga xamni mom lañu def di jël matériel bi nak fas la yeen ko jëbël di ñaan yalla ñu am nawetu jamm ndox mi bari lol ndox lañu bëgg ndax bu ndox amé mbay mi dina dox réew mi dina nat waye japp nañ ni tam gannaaw bi ndox mi ñëw war nañu ñaan yalla dimbal lañu ba la cey teggu moy ay lor yalla mën ko wañi onas nak jël na matukaay yi nga xamni mom la wara def nako li ci dess ñu bayiko ci loxo yalla di yëkëti cadeau encore une fois pour mbékté bi nga xamni mo nek ci ñun man en tant que maire di wax ci touru population dar way and ak suñu délégué de quartier yi gis nga len nuyu nga len légui ku ci nek tak écharpam les présidents de conseil de quartier les 22 nga xam ñu nek ci doona dar ñepp ñew taxaw vraiment woné contentement ci ñaari fanna bu ci jitu moy liguey bi nga xamni mom lañ wax le programme d'assainissement des 10 villes de Saint Louis am ci walu bu am solo 15 milliards manam fukki milliards ak jurom suñu jëlé fukki milliards ak juromi jurom ñaari milliards wala jurom ñenti pikin lañ ko jaglél té depuis manam ñaari at presque liguey yi taxawon tay ji engagement bi nga jël ak information bi nga joxé li travail dañ tambali filé mois de juillet lolu duñu mëna luddul content ci bu baaxa baax parce que kérok premier ministre ñëw na fi ci tour président de la république jël ay engagement yoy mu jël tay mom nga mettre en œuvre mom nga indi ñukoy rafetlu bu baaxa baax parce que ndar xam nañ ni dëkk la bo xam ni dëkk ndox la nu mu bindo la té assainissement bi dafa nek assainissement lu am solo la donc tay ji gëm na ni mom pikine dañu content xam ni liggéey dañ tambali té ñun lépp luñ ci mën pour top ci and ci aussi jappalé len dañ ko def benen mbékté bi moy matériel bi nga xamni indi nga ko tek ci loxo gouverneur nga xamni ñom mo yoré kurel bo mu ñuy wax le comité local de gestion des inondations ndar dekk ndox la comme numako waxé légui donc buy taw bari xam nañu amna gox yo xamni machallah ndox mi da fay bari donc bo indi matériel ñu def ci walum inondation ci walum assainissement même de en général parce que boné ay camion hydrocureur ci walum assainissement curage lay nek ay motopompe ay plaque ay armoire lu nek lolu dafa nek lo xamni dana jappelé manam liguey bi ci walum inondation lolu dañ koy rafetlu baxa bax parce que man fatul kiwuma fuñu amé lu tollu ci matériel melni donc effort yi nga xamni def ko ci tour président de la république dañ koy rafetlu bu baakha baax te amna leneen lo xamni xeyna jotuma kon wax moy liggey bu ñi wax ni manam le curage les opérations pré hivernage dafa tel na tambali legi bu jëk dañu xaar ba comment dirais-je ba taw bi ñew ñi tambali mais lemu jeex te gem na ni dana jeex avant taw bi du ñew lolu dafa nek lo xamni aussi dana soulager askan bi dana tax ndox mi du tak fenn fo xamni manam voilà da don ta te gis nañ aussi yeneen liguey yo xamni amna tambali na fi ci ndar ci walum assainissement bo démé ci ñax dañ ko fa gis
bo démé même ci avenue général de Gaulle bi gis ñu ngi décapé manam mbéd yi pour mom fa def ay tuyaux de canalisation manam pour yok walum assainissement lool vraiment dañ koy rafélu bu baaxa ba parce que duñ ko duggal ci cadre du programme spécial de désenclavement andi ci ak wa ONAS diko liggé donc gëm na né monsieur le directeur général taxay bi nga taxaw ci trou président de la République askan li lay xaar ci ay responsable donc moy indi ay safara ci sun ay mbeubut indi len ay solution seni tawat ak seni jafé jafé mu meuna wañéku bu baaxa baax ci tank yoy nga nek ñu la ci gërëm baax lu sant ci lu inondation nak mairie bi du vraiment du bank loxom lu mu ci meuna indi dañ ko ci indi am nañ fi park bo xamni manam am nañ ay moto pompe yu bari waye dañ ci yok lu ci mën ti yok japp ci carburant bi manam japp ci ay juntu ay nga xamni non seulement manam brigade sapeur pompier dañi gëna mëna liggéey waye képp ko xamni aussi jong pour mëna len jappalé and ak le comité local di japp ci pour que inondation yi di ñëw parce que na taw taw bi dana bari mais mu baña galonkor askan bi galonkor yo xamni mom la ñoon jankontel adi jitu yi donc dañ koy rafélu bu baaxa ba encore une fois le centre mais aussi le centre gouverneur ci taxoyam le centre préfet le centre l'administration territoriale parce que sen taxaway dafa nek taxay bu am solo say nawet ñewé ku ci nek da ngay manam yek di say tank tuubé japp ci pour taxaw askan bi dimbal leen ci liguey bobu le premier ministre dafi ñewon le 13 xawma le 14 mai bi mi ñew daf ma woni ma xolal ma lu jafé parce que lamb bi mo doon activité phare mu no gouverneur xolal ma fo xamné bo yaakaani meun ci agir da nan japp ni le président de la république santané ñoo ngi ci dox mortanté maire niko ah ñun dey suñu problème bokku na ci pikine ndax problème assainissement bi ak yenen mu ñew fo population yi jëron ay brassard rouge bari ba mu waxé ñu délo ko ko semaine la ci tek convoquer conseil interministériel ñu dem fa bama déwé néna ah monsieur le premier ministre population yi nénañ ma ndax brassard yu xonk yeen lu joxon ndax wéx na entertainment mu ni ma gouverneur bo démé ngani len lepp lo xamni jëlon nañ ko engagement président de la république sante ñuko daan ko def inshallah ñu amone ci yaqin parce que xam nañ len également tay directeur général ONAS ci ndigalou premier ministre ndigalou ministre de l'eau et de l'assainissement mu indi ñu matériel bi nga xamni ku ne gis naka muy ay électropompe moy yo xam mom yo xamni courant lay dawé xam nga li dawé courant mom do fa nek di xëccé ke visé ke etc machallah dañuy def descente ak dem problème gasoil descente rek lañuy def ndox yi nga xamni moñu sonalon lol ci yenn quartier yi nga xamni ay point dur la ndox yoy évacuation yi dana gëna gaaw bu ñëw 1500 mètres cubes ñi ka xamul moy jouni litre fukki jouni ak juroomi témèr litre ci ben waxtu kon xam nga ni lol buñ ko téggé ñu am ci yu bari tek ko ci point yi ngeen xam fi ci ndar yaakarna yalla mëna defal sutura bu ndox baré ñu mëna évacuer rapidement ra ci doli daw bi mu jafé maire bi amone na matériel yu bari yu mu defone muy ay moto pompe yu ndaw ministère de l'intérieur am ñu joxone mom mu jël engagement dinañu ko jox parce que ndox bi quelquefois day piégé wu pour ñu mën ko génné tax ci doli li ci ëpp solo moy travaux d'assainissement pikine yi nga xamni mom annoncé na ni inshallah rabbi fi ak début juillet inshallah daan commencé wat liggéey bi lo xana yaakaarna buñ ko waxé nit ñi lañuy xaar rek moy ñu japp ci ak yenen yo xamni lim na ko fi moy yombalal suñu liggéey président de la république dafa ni reine ñi nga xamni sen xam xam match na ci walu météo ñom ñep nenañ taw bi ci carton suñu mom dina tel dana bari lool lañuy ñaan mais bu télé paré nak bari ñu indi matériel bu toll ni ñun liñu man en tant que gouverneur de région moy jël engagement ni ak sapeur pompier yi nga xamni gis ngeen leen ak mairie bi ak service technique muy ONAS muy assainissement ak ñep ñu engagé wu talal loxo nak délégué de quartier talal loxo président de quartier et loxo bobu ñu leen talal man amna ci yaqin ni dañ ñuko talal parce que man nekkon na fi préfet 2013-2014 délégué yi yep xam nañ li may wax dañ daan and ak ñun ci terrain suma wa kër bu ñu bëggoon yeen saay boy noppal di dalu ñu bëgguma yew dañ daan wéri leen yéré rek mëni bëre tellement que daf ma anté won ren nak yaakaarna suma natango suma xey préfet ndar peut-être dana ka dal way du démé nonu parce que bo amé matériel bo xamni dal na la ni di nga mëna liggéey sa xel day dal bu tawé dal li ñuy ñaan moy population yi and ci ak ñun yi nga xamni nak dañ koy def muy bouger yu melni yenn bari yi ñuy duggal ci caniveau yi rigol yi commencé nañ opération pré-hivernale bi yag na yaakaarna sax bu jéxulit le test bari wul
nañu population jappalé ci ay actions citoyennes éviter yenn détails ak déru xari ci tabass lañu jël ñu sante ci ségué bu ñu kéw sen bir fess ak souma merci beaucoup yoy yep ñu fexé ba dal vraiment ñu traverser gestion inondation bi ci jamm ak salam du ñak ndox am du ñak ndox bari mais li am solo moy fep fo xamné amna difficulté rek bo la ñu woyé inshallah rabbi dara ñu and ak yeen liggéey ko ba véritablement buñ ci joggé ñu xamné li président de la république yéne askan wi yéne ko population ndax aussi am ci ben part de choix parce comme li mo wax Sénégal da fa yaatu fep am difficulté la ko indi du ñaka def mais moy population bu yok dekk bu gëna yaatu man nekkon na fi 2013-2014 buma ñëwé sentir na ni véritablement amna lo xamni bu fekkon état deful da kon li doon il baangi ni fiñ toll ni assainir nañ ko complètement amna yenen quartier yu commencé Pikine nga xamni moy quartier presque de 90 000 à 100 000 habitants def nañ fa 15 milliards wax ko yeggalé mais lool bu yeggé ku nek da nga wax alhamdoulillah rabbil alamin wax également jërëjëf président de la république parce ñun buñu dé gouverneur de région ñu and ak suñu natango fenen buñu démé daldi ciow kaas wax xëc plaider bu kala ko défal nak wax fa dëgg yalla da nga né ko jërëjëf kon nak jërëjëf ñu yobanté ko suñu mak DG Mamour Diallo mu wax ko ministre de l'eau et de l'assainissement wax ko premier ministre wax ko président ak engagement and ak population pikini gis nañ fi la mairie gis nañ fi surtout les conseils de quartier suñu mak Moustapha Diop gis nañ fi délégué de quartier jël engagement ni matériel bi ñu ñu jox da lañ ko téé ak suñu fukki loxo utiliser ko ba nga xamné buñu yalla dimbalé vraiment day am hivernage bo xamné lu mu taw nit ñi dañan sentir ni def nañ le maximum pour ñu mëna ko traverser dans d'excellentes conditions kon ñong leen sante di leen gërëm wa salaam.